combat baa ngi noonu ci digg géew bi Mama Lamine numéro 2 Armé 2 sixième combat de la soirée ngi noonu ndeysaan Mama Lamine 2 bu Jaxaay Armé 2 Bawol Bawol la arbitre sifflé na Mama Lamine 2 Armé numéro 2 la ilaha illallah ñi ngi xeex ñoom ñaar Armé Mama Lamine jël na ko Mama Lamine Armé lan mooy xew Mama Lamine Armé Mama Lamine Armé daw na jël na ko bañ na Armé ngay rëb Armé li ngay def wóorul Mama Lamine ñi ngi xeex bu sew moog Armé ndeysaan Armé 2 ñaari 2 la Mama Lamine 2 Armé Mama Lamine la ilaha illallah Armé Mama Lamine boot na ko Armé bañ de Mama Lamine sukk na ba tëëmi Mama Lamine li ngay def mbaa wóor na Mama Lamine li nga def mbaa wóor na Mama Lamine jug na Mama Lamine Armé Mama Lamine numéro 2 Armé xeex bu sew ñoom ñaar ba mboot doom ci combat bi ñoom ñaar Mama Lamine 2 Armé lan moo xew arbitre sifflé waat na Mama Lamine 2 Kër Massar Jaxaay Armé 2 Parcelles Mama Lamine Armé daw na jël ko Mama Lamine jàllale na ko ñu ngi xeex ñoom ñaar ba door mu daan doom la ilaha illallah xeex nañ léegi de Mama Lamine 2 Armé bëre bi rëy na ndeysaan Armé 2 Parcelles Bawol Bawol la Mama Lamine numéro 2 Kër Massar Jaxaay département Kër Massar ndeysaan ke subara ko toogal 16 Mama Lamine Armé Mama Lamine numéro 2 Armé cokkaas na daje nañ jël na ko Mama Lamine bañ na de attention Armé Mama Lamine Mama Lamine Armé ñi ngi xeex ñoom ñaar dóoral ma dóor la Armé 2 Mama Lamine mbokki Jàmmarloo TV abonné leen jàpp ci combat bi abonné leen ngir yàlla ñun yéen lañ am yéen a tax may ñëw stade Armé jël na ko Mama Lamine jàllale ko attention ñaari xale yi
Lamine Armé Mama Lamine Armé da koo bëgg a génn Mama Lamine bañ na Mama Lamine takk na ko mbaa mboot du am Armé Mama Lamine Armé mi taa nañ ñoom ñaar ndeysaan abi sifle waat na Mama Lamine Armé 2 Mama Lamine moom lañ jàkkaar lool ci biir loolu yéen a ngi Jàmmaarloo TV Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxu gaay bi dëkk Kër Massar di sàkku si yéen ngeen partager vidéo yi abonné di commentaire bépp événement dañ koy couvrir bëri ndaw yi ñëpp la ñuy jëli xeex nañ léegi ñoom ñaar ba kaaw doom Mama Lamine daan na ko jël bi rëy na Armé da koo dóor mu reculé mu topp ko mu jël ko mu daal di koy botti Mama Lamine daan na ko jël bu rëy li rafet na ñi ngi fair play ndeysaan ça c'est beau Mama Lamine daan na jël bu rëy dafa jël coup daal di arrière di liiraat adversaire bi Armé daw song ko mu botti ko ndeysaan ko subaara ngi noonu ndeysaan ko subaara ngi noonu kër soo ngi noonu ndeysaan ko subaara ndeysaan lii dafa am solo ko subaara ndeysaan kontaan na